noonu Seydina Muhammad alayhi salaam alors dañoo bëgg sukkandiku ci tumurank gi islam tumuranke tax barki démboo njaay ñi ngi ñemee dessin ay caricature yu ñàkk teggin yoo xam ne ay faux la ngir àddinaa leen wor ñu du ko defal ki nga xam ni budul woon ci moom àdduna du am lam toxaraji dunya min al adami ba pare jàppale leen ci loolu nag ñi mel ni ñoom jàppale leen ci démboo njaay ñi ngi inventé ay film yu ñaaw yoo xam ne ay faux la di ko def ci ki nga xam ni ni'matul uzma li muxtanimi kuy wut lu baax boo agsee ci moom doyal bañ defee loolu seeni nattangom dooleel leen fi mu ne nii ñi ngi mbugal minorité jullit yi nga xam ne ñoo nekk fu ne ci gox àdduna bi gox àdduna bi yépp waaye seeni farandoo ñi ngi d'accord ci loolu mbir mi mën na dem ba ëllëg mbir mi tar ba ñu dem sax yóbbu leen ci ñu dañuy alag mbooloo alag leen ñëpp wala luñ tuddee laabalu giir nga xam ne ku bokk ca giir ga ku bokkul ci seen giir ñoom dañ lay faagaagal jële la fi parce que da nga nekk ci leneen lu bokk la lañ nekk te yow la nga nekk mooy la neex yàlla te buñ defee loolu boo xaajoon àdduna bi juróom-ñetti xaaj benn bi day leen di jàppandala loolu du nekk muy dara wala sax mën nañoo dem ëllëg bay tànn loo minorité jullit yooyu ne la ñu weddi yàlla nekk ay yéefar wala ñu rey leen te bu boobaa ndeysaan yàlla nañu tànn islaam yàlla nañu tànn islaam te buñ tànnee islaam kat boo xaajoon àdduna bi juróom benn xaaj benn bi dañuy jëllale xamuñ sax nag ña ngi leen di rey wala ña ngi leen di alak te maa ngi lay giñal ci yàlla ni gis nga benn kinaara ci kinaara yi nooni Seydina Muhammad yi bu doon dem ba yàgg muy soxlu laggiwul de muy soxlu kese nga xaaj àdduna bi ñeenti xaaj nooni Seydina Muhammad yi bar nañ de waaye duñ mës a mat xaaj bi nag nga ñeenti xaaj benn bi dinañu jéem a gëstu pour xam kan moo laggil ba tax muy soox kinaara boobu nga xam ni noonu Seydina Muhammad moo ko moom wala benn xaj bu ndaw ci xaj yi nooni Seydina Muhammad yi xaj bi ñëw di jooylu de kenn laalu ko de moo waane boppam rek bu boobaa boo xaaji àdduna bi ñetti xaaj benn xaaj bi dootuñu lekk dootuñu tala naan fekk defuñu enquête ñu def gëstu ba ñu trouvé kan mooy jooyloo xaj bu est-ce que lii mooy maandute xanaa nit ñi ñëpp nekku njabootu yàlla mais ana maandute ay na mbootaayu àdduna bi ci li nga xam ne jot naa xew ak lii xew nii ak li nar a xew yéen ñëpp sàmmkat ngeen te danañ leen laaj liñ leen dénkoon pour ngeen sàmm ko kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax affaire bi yàgg na am ni la demee liñ romb ci jamono ci histoire xoolal waxu borom bi tabaraka wa taala ci suuratu Buruuj mu ne am na ñu gëmoon yàlla ñu gas ay pax taal ci safara di leen lakk ñu toog di seetaan te dara taxul ñu di leen lakk de parce que dañoo wax ne gëm nañ yàlla ak yónnent ba yàlla yónni woon ci jamono booba borom bi tabaraka wa taala nee na gis naa lépp ñiy fitnaal jullit yu gëm yu góori ak yu jigéen yi di leen yàqal seen diine te tuubuñ daltu ginnaaw bàyyi la ñuy def ëllëg azaabu jahannama mi ngi leen di xaar mbugal muy metti buy lakkaat mi ngi leen di xaar waaye borom bi nee na ñu gëm nag di def lu baax am nañ àjjana yoo xam ne dex yaa ngi daw ca ron ga te loolu mooy texe gu mag gi yàlla nañ ko yàlla defal borom bi nee na ay ku mu jàpp metti na te dana delloo jaami nam leen binde woon enquête leen atte leen dafa mel dafa am ñoo xam ne ci jaami yàlla yi ku mënti doon ab jaamu yàlla la yàlla mooy buur ñëpp ay jaamam lañ
dafa mel ne dafa am ci jaamu yàlla yi ñoo xam ni dañoo bëgg a fay leeru yàlla ci seeni pexe ci seeni wax ci seeni jëf waaye yàlla nanguwul de yàlla moom il faut mu mottali leeram donte yéefar yi ànduñu ca mooy ki yónni yonentam bi ci njub yónni ko ci diine dëgg di islaam pour mu jox ko ndam ci kaw mbooleem diine yi fi jaaroon donte yéefar yi ànduñu ci dafa mel ni gaa yii di xeex islaam dañoo bëgg a suul ker nga ne danga koy suul pour mu suufee kenn du ko gis ñoom xanaa xamuñ ni suul ker pour mu suufee loolu mooy yëkkati ker demal nga fekk ker ngay jal pour mu nëbbu day gën a kawe parce que kaddu yàlla mooy li kawe xool leen waxu borom bi nee na nooni Seydina Muhammad yi te ñooy nooni yàlla pexe nañ de seen pexe maa ngi ci yàlla xam naa ko te seeni pexe yëpp mooy na fi montagne yi jóge yan montagne moo fi jóge c'est-à-dire na fi islam jóge ci àdduna bi nihaiyan bu mu fi amati est-ce que lii maandu te la gaa yi lii xel nanguwu ko diine bi yàlla reconnaître mooy diine islam borom bi nee na tey bis ni ki tey mottalil naa leen seen diine ma matalal leen seen xéewal ma d'accord nangul leen ne islam mooy diine xamal leen ni leen képp ku sàkku beneen diine bu dul islam kenn du ko nangu te bu yowmal xiyaamee day perte sadaqallahu alazim mais lii waxu yàlla la du waxu keneen waxu yàlla la azza wa jalla nañ ko dëggal man de waaru naa waaw ndax dafa nekk ci àdduna bi ku gëmul alaaxira ne alaaxira amul alaaxira mooy yowmal xiyaam mooy bés penc luy dikk la kañ ginnaaw bi àdduna jeexee sikki sàkk amu ci day am borom bi tabaraka wa taala nee na wa a'tadna liman kadaba bi saati sa'iran képp ko weddi ne bés penc amul préparel naa la mbugal mu métti borom bi nee na iqtarabat saatu bés penc jege na kon bés penc am na borom bi nee na bali saatu maw'iduhum bés penc mooy seen rendez-vous kon bés penc am na wa saatu adha wa amar borom bi nee na yowmal xiyaam mooy li gën a mën a jommalaatee jaaxal ñëpp bu ñëwee kenn du am pexe de kon kay am na borom bi nee na yawma taqumu saatu yublisul mujrimuuna bis yowmal xiyaam bu taxawee ñi weddi woon yàlla danañu naagu ci yërmande yàlla niñ ko doon amee ci àdduna sa c'est fini jeex na borom bi nee na bis penc di taxaw yawma izin yatafarraxuuna bu boobaa kenn kon danañu la ber yéefar kenn du gis sa morom waaye borom bi nee na ñi gëm yàlla ñoom tey sellal ëllëg ñi ngi ci ay dër yu neex ñu di leen bégal yàlla ñu yàlla boole ci ñooña